maa ngi nii sama liggéeykaay sama camion baa ngi nii waaw moom la ñu local la ñu yor quoi ñu xoolee dama ko tëj sama café ngi nii ma defar en compagnie bi yëpp moo nekk nii quoi ay mburu la ñuy defar ba pare ñooy livrer affaire yi quoi boo xoolee heure bu nekk la ñuy xëy mu ne damay commencé naa 8 heures du matin ki non 8 heures de l' après midi ba presque ay 4 heures quoi voilà camion baa ngi nii instant bi nii ci bii laa nekk quoi waaw dañuy bii laa jël ni di gaare kii nii yii la ñuy chargé mburu ba mu fees su paree après ñu génnee ko après nag tegaat beneen conteneur yu vide quoi des fois yeneen produits yoo xam day jóge yeneen dëkk moo nekk nii yëpp soo xoolee donc camion baa ngi nii mu ngi noonu voilà dangay jox sa walkie talkie moom ngay wax ak ñoom voilà moo teg ko nii voilà walkie talkie bi moom ngay wax ak ñoom quoi noonu neexee nga taal ko mu ngeen ko gisee taal lamp yi seen comme instant bi soxla ko ma dara bàyyi ko ma fay ko quoi voilà bàyyi ko njëriñ mu tàkk donc affaire yaa ngi nii xam nga bu tëddee que xaalis bi nga xam te da nga koy liggéey bu ko fay jamais moo tax xaalis boo gis ci farata nga ko war a def quoi donc affaire yaa ngi nii yi laa jot a gaare nii yëpp boo xoolee mi ngi nii donc lii lépp warehouse bi la quoi donc daak yi nga xamante ni moom ngay ñëw di gaare camion yi kii bi nu mu sax trailer yi quoi waaw saa yu ñu soxlaa rek des fois ay chargement day am jóge ci yeneen dëkk yeneen driver yi jóge ay Alabama wala dëkk Georgia fu nekk quoi ñëw gaare ko su ko defee léegi yow bu ñu la soxlaa dañ lay wax ban buntu lañ ko soxla nga teg ko foofu donc affaire baa ni camion baa ngi nii gis nga liggéey yi la ñuy def basically des fois après ci tali bi la ñu nekk fu ne ma liggéey 8 heures ba 3h50 wala presque 4 heures après ma doog a jël sama camion bi daal di dem def benn chargement après doog a ñibbi quoi donc li may wax tout le temps rek liggéey yi moom xool liggéey boo mënti doon sa xaalis bu ko yàq jamais dox ci farata waaw xam nga jéemal réaliser amal sa ambition amal say rêve jéemal am sa kër fondé sa famille xam nga jéem a teg sa business boo xam ne bu lay jox ndékki añ rek après bu la neexee mën nga retraité donc loolu mooy àdduna moom laay conseillé ku ne donc ñun vidéo bu ne def nañ ko li ñu war a def rek mooy di déglu te jëfee ñun foofu ne ni dépassé nañ ay wax ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy doog a découvrir wala ñoo xamante ni bañ koy comprendre fekk c'est trop tard ñun wax nañ lépp def nañ lépp donc nii résultat la ñuy xaar te gars yaa ngi yónnee résultat ñu ngi gis kër yi di sekki ni lëkk donc affaire yi loolu kese la voilà bañ a nax seen bopp waaw sama moto ngi ne ma gaare sama pare après incha allah ma dem ñibbi naa sama café asalaamaaleykum wa rahmatullah yal na yàlla may ñu dégg ak topp surtout te bañ a caaxaan quoi te xam ne lu la yàlla may rek ay temps la lépp dina jeex suñu jeunesse dina jeex suñu opportunité dina jeex xam nga sa am dina jeex mais boobaa dina fekk yow réaliser nga lépp donc loolu mooy àdduna quoi donc yal na yàlla defal jàmm incha allah